رسول الله قد أئنا شوقا ولتيبة زرفة إزقا فأتيت إلى حبيبي فاحتك يا قلب وريق صلي على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم جاءنا شوقا ولتيبة زرفة إسمه فأتيت إلى حبيبي فاحتك يا قلب وريقا صلي على محمد السلام عليك يا وخلاص ني بغي يا رسول الله كل مولم رك ديفال ني سي با صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حبيب الله سيدنا محمد قد جاءنا يشوق ولتيبة زرفة إسقا فأتيت إلى حبيبي فاحتك يا قلب وريقا صلي على محمد يا رسول الله أيوه سلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيب الله أنا صبي رسول الله أقول بالحق تألم وبحارق أتألم يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأسرى اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول من يولاي وما دايرتي يا جنو يا درجينو يا رسول الله سيدنا محمد النبي يا طيبة جئتك سابا وانا ني بغيرتي انا ني نانغوني سيدنا محمد مولن مو غيس واي ماي موي وايو اجانا xam nga lutax yalla ci malaka yalla ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallama tasliman ta xana xamone kep ku julli ci sayyidina muhammad sa yap yaram haramal na safa kay yalla ni yonent bi mo ni kep ku mo bëgg sa yap yaram haramal na safa mom mo taxaw dan ni mom mo taxaw dan yonent bi من أحبني سيرم أرمان نصفا تجيب كوبا بيان تبي لك أنا يبغى سيدنا محمد يا طيبة تجي تجي سافا لرسول الله محبا يا طيبة تجي تجي سافا لرسول الله محبا
Abdallah Sabay away Abdallah Sabay yonen Abdallah Sabay yonen Abdallah Sabay yonen Abdallah Sabay mami soxna Funina Abdallah Sabay moy mami soxna Funina Abdallah Sabay piski ya ko mo yonen gudigi ay borom yonen gudigi ay borom Sayyidina Muhammad Rasulullah gudigi ya ko mo kenn yow Sayyidina Muhammad ko ne am sa bis yow doom ko ya ko mo waaye gudigi ñu ñëpp ñoo ko bokk gi ñoo ko lew ci kenn ko nangu ñu ëppale ci gudigi loolu yow la neex ana ñu bëgg Sayyidina Muhammad fi seen baam nu magal borom ko ci gudigi yonent bi fazalika albar ibn albar wala al-abar ibn al-abar wa ana sofi Sayyidina Muhammad fazalika albar ibn albar wala al-abar ibn al-abar ibn al-abrar wajal madinatul munawwara yo kulo ma sañawal ñaaw kulo ma sañawal ñaaw kulo bëgg ñaawal ñaaw kulo bëgg ñaawal ñaaw fi do fi ñaaw fi dem fi rafet yonent bi fi do fi ñaaw fi dem fi rafet yeey mami Cheikh Muhammad Kounta borom rabbi bi lu jàkkaarloo ana ñu sopp borom Ndiassane def li ni seen baram no magal Cheikh Muhammad am ne mi ci bopp sini mi ci jalli Abdourahman borom gi jub yaay mar ya teel reer wa ana fi ay xaadir lan fi new ana ñu bëgg Cheikh Kounta borom Ndiassane ku bëgg borom Ndiassane rek jugal taxaw nu magal sunu góor moom la jàkkaarloo am ne mi ci bopp sini mi ci jalli Abdourahman borom gi jub yaay mar ya teel reer borom Ndiassane santoon na fii ci Ndiassane mag ñëpp ku booloo de danan ko Seexu Ndiassane ñaanal nu ba nuy naan mu julli ay rakka tàllal ay loxoom li Rahmaan mayal ma réew mi ndox laa wax dex gi baawaan xoolal ndox maa ngi nii xoolal ndox maa ngi nii mani ndox maa ngi nii mani ndox maa ngi nii Cheikh bu ta soomare mani weexul saful lu dul neex lii doy na kéemaan bur gi weexul saful lu dul neex lii doy na kéemaan sopp borom Ndiassane fi na sul magal sar xole bu magal Cheikh Abi Muhammad wax leen jërëjëf borom Ndiassane xoolal lii ku ko waxul ko réew jërëjëf borom Ndiassane yow la nu am yow la nu gëm jërëjëf borom Ndiassane sunu dem nga tëral nu am jërëjëf borom Ndiassane bayu si lebe nag Abdourahman mooy bayu Cheikh Abdekay taw bi man taw Cheikh bu Muhammad mooy bayu Cheikh Abdourahman bu borom léegi Cheikh Abdourahman mooy Serigne Baye Medoune Diop ku sopp Cheikh Abdourahman defal nii say baaraam Baye Medoune Diop kii rek la gëmoon kii la doyloon Baye doy na Baye kii la doyloon awaay kii la doyloon awaay kii la doyloon doy na doy sa Baye bala nuy jooy kii la doyloon doy na doy sa Baye bala nuy jooy kii la doyloon jooy na yaay ma ne yaay Ndey Marim Diop Ndey Marim Diop yaay Ndey Marim Diop ndaw ci heure bi waxtu wi
Pape Samb di way wax ma xibaar ba mu ñëw ba ca moom awaay mu ñëw ba ca moom awaay mu ñëw ba ca moom daal di ko koy dee ni ko baay sunu jàngi yàqu na mu ni ma lu tax ma ne ko doon wax ni sunu yaay nday bare génn na duniya ba mi ngi ci margu bi keroog sama baay naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun ñëpp ñu fàq dem ca margu ba tiim sunu yaay ñaanal ko yàlla ci barke Seydina Muhammad ci barke weeru gàmmu gi ndax liggéey na ko sunu yaay ja liggéey na ko sunu yaay ja liggéey na ko yal na gisante Cheikh Habib Ahmad Kunta borom Ndiassa yal na gisante Cheikh Abdourahmane Kour mi nga xamante ni moom la borom këram yaakaaroo bu soppi yaay say wala jëfal nii say baaraam fii laa tollu woon di wayal Rasulullah wayal Cheikh Habib Mouhamad waaye xamu leen ni Pape Samb ñëpp ko bëgg fan si këlëb li ci ëpp ay tijaan la ana taalibe Cheikh xanaa xamoo ni li ci ëpp tijaan la ngeen sama waaji dina la wayal Cheikhu Tijaan loolu nga ma ñaan dina ko wayal ku sopp Cheikh Tijaan si fut nii say baaraam ñu màggal Cheikh Ahmad Tijaani ibnu Salimina sofil ki dimbula foofe waaji duma yun sunu xol yaay gi ji feefe ana ñu bëgg Cheikh ñun sunu xol yaay gi ji feefe cofeel gi yaa nu ko sol billahi may big le ngay a Cheikh Tijaan sa jaama gi abadama man Cheikh aw ma kudul yow li may tilim yaakaar Cheikh Tijaan awaay ay Cheikh Tijaan sarax ma jàppal awaay jàppal ma awaay jàppale awaay tey ëllëg Cheikh ful ma seetaan nga foor ma laabal ma bindil ma ndig la àggale ma Cheikh nga fuur ma laabal ma àggale ma ni nga fuur ma laabal ma àggale ma ni nga fuur ma laabal ma bindil ma ndig la àggale ma Cheikh Mbacke sama waay dinaa la waayal borom daaru laay Mudu Kara Nooreeni bu nu demee ñu ngi koy waaj bu nu demee ba Sorano dinaa la waayal borom daaru Bay Kara jërëjëf maa ngi jégal bu baax a baax foogoon naa ni sax li ma def nii du ma ko def waaye tabarakallahu li tax ma mën ko mooy Tafa borom rajo bi maa ngi koy sant bu baax gis nga bi may doog a door xam na ne baat bi néew waaye mu yokk rajo bi ba tabarakallahu da ngay li ñaan da ngay laal rek mu dem moom it tabarakallahu yàlla barkeel ay mbiram rajo yi nga xamante ni moom lay animé bis bu ñu demee ëllëg yow mal xiyam ndax day am ñun ñi tagg yonent bi yëpp dañuy raam waaw yonent bi recevoir par benn ndax ñun ñooy xaritam Ibrahima seen sopp na nga xam na li muy wax bu ñu raawee nag dañuy jox Cheikh bu ne baaje yonent bi taxaw di déglu ñu jox Moustapha jox ñëpp ku ne day barkeelu ndax yonent bi ñun ñooy waaye bis boobu bu amee rajo yi koy animé yàlla na doon rajo Tafa Cissé ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan rek la ñuy def wala ñun waa Ndiassane buñ nee ñooy dugg si ñu waa Ndiassane ki leen di animé yàlla na nekk Tafa Cissé ci biir àjjana ci barke Seydina Muhammad
yàlla mën na ko yàlla def ñu ngi jéggal bu baax a baax ci kàddu yi dafa fekk ne rek olof day wax ni lu dagg lu ne morom mi lay fekk te bés bi day bés boo xamante ni moo na gënal bés yi ñuy def yëpp Cheikh Mbacke sama xarit sama soppe waaye tabaarakallaahu mën naa ni sax suma ménagère yore level bu mag boobu tabaarakallaahu ñu ngi waaj loo xamante ni incha allah bés bu amee tabaarakallaahu jullit yëpp dinañu kontaan muy koo xamante ni ku yàlla may la ci wàll wi mu nekk di ànd ak musiciens yu mag yi ci àddina bi tabaarakallaahu yàlla xiir ko ci man ngir rek tabaarakallaahu bëgg ma dimbali ñu ngi ñaan yàlla mottali loolu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek cheikh bi ngi ñëw rek daal di